xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. duel au sommet de l'État, Omar Sow moom mii day mi ngi met Bassirou Diomaye Diakhar Faye au défi face à Ousmane Sonko. Le leader du mouvement OSYS di aussi Omar aussi Sow moom mii day mi ngi kontaan ci décision bi nga xam nag majorité des députés daal nañ koy jël di l'opposition ngir bañ a saisir le constitutionnel pour nag daal ab choix boo xam ni jàpp na ni ce n'est pas fortuit, c'est un choix stratégique fort et choix qui met chacun face à ses responsabilités, a-t-il déclaré. Selon Omar Sow nag décision boobee day li ko marqué ab tournant politique la. Bassirou Diomaye Faye ci boobu nag daal moom mi mënatul nekk nag di làqatu ci ginnaaw ay manœuvres ou des combats par procuration, maanaam kon di jël ay combats yoo xam ne daal da koy délégué di ko jox ñeneen. mun nag daal le temps des coulisses est terminé. Il insiste cette fois il devra faire face, assumer, regarder la réalité en face, et cette réalité a un nom, Ousmane Sonko. maanaam kon mu ni jamono ji kenn nag moom dafa war a assumer daal di regarder nag li nga xam ne moo di dëgg muy réalité bi en face jàkkaarloo ak moom te réalité boobee Ousmane Sonko la tudd. pour leader bu mouvement bii di aussi nag jàpp nañ nag daal jamono ji waxtu daal nay agsi ñu daal di mesurer la cohérence et le courage des acteurs politiques. le moment de vérité est là. loolu daal di xam ne nag daal mu daal di jàpp nag daal ndax am na courage de ses idées ou n'est-il fort que dans l'ombre, se demande-t-il. loolu la daan laaj ci moom Omar Sow. Omar Sow ba daal di décrit une opposition calme, lucide, mais souligne que la majorité est désormais attendue au tournant, qu'elle parle, qu'elle s'explique, qu'elle éclaire enfin les Sénégalais sur ces contradictions et ces divisions, conclut-il, rappelant que le Sénégal mérite la vérité, pas les jeux d'ombre. loolu kon mooy li nga xam ni Omar aussi Sow daan na koy xamle. di ñaan ngeen abonné, activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi. jërë ngeen